Ndiayenne gi gal ga teri na coli jolli waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp la cat ndax dafa sew ñu booloo ñu àndal liggéey gal ga jëm kanam Galou Ndiayenne gi gal ga teri na coli jolli waa turub ñëw ñoom ñëpp fa teew ngir bëgg ndawa aki moo axa topp Naaram téye sa loxo ndax naaram man foog naa ne riiru mariage riiru maye li muy riir yëpp yëgoo si dara. ne danga ko maye yaay fa jóg ba ma dox si mbedd day dégg Ami Ndiaye sa doom di seytaane boobu moo xaritam boobu di njira di ko waxtaane loolu pour lan. Awa Thiaw jël fa jóg mu perte mi ne danga ko Awa may. Thiaw man duma sa morom yaa may dégg yow borom ndey ji mbiri ji ñëwul àkk si ma nga ne yow yaa may àkk si borom ndey ji man jeeg man maa ko téye. man jeeg bi man jeeg dina ma àkk si man man maa ko téye ndax jéeg la waroo ko woon a téye ku mat la ndëkk topp yow mi manka bi nekk fii di jël xale yu ndaw man di jël jéeg ma bu pare këru ji. xam nga la laa bëgg xale bu Alsaan Alsaan bi gisee xale bu ko na jokk ko te doo si man yow man mu manqué nga yow papa Alsaan gis xale yow yow man mu manqué nga yow man lu ma sa yow si mbedd nga sa amoo ba ndaw dama ne nga génn nag amoo loo wax kay yow kay fat bi manqué moom ñu lay yabal bu fi ñëwee na xam ne jéeg a fi toog man kaa xaar ba mu ñëw yaayee di bu jaaju yow yaayee bu jaaju gën a dagal jéegu noonu nag ne dangay jàppale sa xarit comment sa xaritu doom bi toog joogu noonu nga ne dangay jàppale ñëw daal dangay àq si sama yaay yow xam nga ne wax ma fekk ko si kër ga dina ma defal si sarba nga raw yow Ami Ndiaye kan ngeen si sax yow lay def si sarba nga raw lu may wax ak yow ndax man dama jóg ba jóg teel ndax man ngaa du man ngaa fen yaa sa yaay yow kon wéroo sa yaay nag li mu def ba ma àkkasi ka keneen ku ko defoon ma àgg yow ma yaay ak lu ma ndax sa yaay toogul gérer ak sëyam la ma toloo ay paa